صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. Cheikh Mouhamadou Bassir ñu ngi lay nuyu te di la ziar ñun ñi fi toog ñëpp dañuy taalibi Serigne Touba rek lañ yaakaar waaye ginnaaw Serigne bi ak ba ci suñu jataay bii ki nu gënal ci njabootu sëñ bi mooy ki gën a rafet jikko te sama borom dafa dogal ngay ku rafet jikko amul benn jataay booy toog ñu fekk fu fukki nit yu toog te doo wàññi juróom-ñett yi ñëpp di magi Serigne Touba wala ñu ay seex nga yor jikko ju rafet mën a muñ lool bari lay dégg lool bari looy encaissé lool yoon yu lëj lool ñëpp ba ami bëgg-bëgg waaye sa dal gi ak sa muñ gi nga yéene ñëpp bari na ñoo xam ne li ëpp ci sa wërsëg di dem ci ñoom saa yoon la wane ginnaaw wax leneen waaye buñ ko defoon tey gont ñëw fi yow it nga mel na nga meloon ñun loo tax ma ne ñun sëñ Touba rek lañ yaakaar waaye ku gën a rafet jikko gënal ñu dangaa yor jikko yu rafet boole ko ku dal man sama waajur daf laa sopp ba mu lay sopp booba yaakaar naa yan bii ak seegul waaye dara waralu ko woon lu dul xam naa ne lii la gisoon ci yow ndax mag ñi dañuy am gis-gis waaye tey jii nag ñu ànd ak jëmm joo xam ne yaakaar jën am ci ñoom weesu lu àddina moom ku koy wut ñaar rek boo ko amee ñaar rek la ci mën a dal mooy nga am ko jariñoo ko bu ëllëgee nga jariñoo ko fa kanama suñu borom wala nga am ko yàq ko bu ëllëgee suñu borom àtte la ci moom man lii nii musuma ko def musuma ànd ak kenn di dox ci waxtu wii di seeti génn kilifa waaye yaakaar nag ko loo fi gis nit doomu aadama am ko ci yaakaar la koy amee nit nag bu la xoolee sopp la nga waxtaan ak yow jikkoom doy la lu muy dugg nag ci dugg ak moom te man mënumaa duggantu may sa doom te xam sa waajur Cheikh Abdoul Khadir lan la man fa suñu borom ku nodd fukki at ak juróom-ñett rek doo ñàkk wërsëg te lu sa doom du bëgg dana ko am rawatina sa waajur bu baax di ilimaani Sëñ Tuubaa nangami at boole ko ragal yàlla ak istiqaama gi nga xam ne ci la saxoon kon ñu ngi lay dénk jëmm ji ku goree ngi nii ngor la nit ñi ànd ak moom doonut ne daa duy suñuy poos moom fees day borom jikko ju rafet joo xam ne dafa gore te képp kum jàpp da nga xam ne goro la jàpp te dëkk bii ba mu fi dugg di fi ñëw di siyaar di fi wut kilifa booba lii muy dox yaakaaru ko woon muy sëñ Sidim sëñ Abdou Lahat ba mu koy def bàyyi di ko fekk si fii di fekk sëñ Abo ngeen di kóllërante booba yaakaar naa xel demul sax ci li war a xew ci jamono nit ku nekk nag barab ba mu yaakaar rek lay dem ñun nit lu ñu yaakaar ci moom weesu dëkkub Sëriñ Tuubaa bi te yaa yor kaddug si Ahmadu Bamba Xaadim Rasul te mate nga ko sëkk ndax li tax nga mate ko mooy jikko ju rafet ji la yàlla jox kon ginnaaw seenu jaxasoo man mi nga xam ne sa doom laa di sa soppe maa ngi la koy delloo dénk di ko delloo dénk nag njabootug Sëriñ Tuubaa gii fi nekk borom sikkim bu weex bee boo tuddoon ay waajuram tey xam ne looy tudd ci Sëriñ Tuubaa mënta ñàkk sëñ ñaan mais waxi nopp kii nag mooy yoonu murit ndax mooy Cheikh Ibra mooy démb ndax ñoom maa ngi moom ñoo bokk ndey bokk lépp kon njabootug Sëriñ Tuubaa rek nga fekk ki jëmm jee toog ne moo daan ànd ak Cheikh Saliou Mbacké ni sëñ bee di ànd ak Cheikh Bass mi ba yàlla dogal mu yóbbu ko àjjana waajuram ak i maamam ni ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa kon yéen ñëpp nag di Cheikh Abdou Mbacké Makhtar meg ñii fi toog ñëpp ñi ngi sàkku ci yéen ñaan kon na ngeen ñaan jëmm ji li muy bëgg ak li muy xalaat ak li muy mëbët yàlla defal ko bu ëllëgee ni ko président Macky Sall waxoon mën naa am keneen ne fii ñëw yor ñaanuk sëriñ bi ak siyaar ak njaboot gi yàlla nay moom ci barke Cheikh Ibra Fati bu dee mooma day lépp loo xam ne war na ci dëkk bi war ci njabootu Sëñ Tuubaa gi lu mu ci mën dana ko def ndax doomu aadama moom bu amee kóllëre te du fàtte booy lebal ko kon sëñ bi ñu ngi jéggulu ci kàddu yi ndax sama kilif nga mënu warumaa war a wax sa kanam di sant ñëpp jërëjëf. ñi ngi dellu am nuyoo bu baax président conseil économique social Abdoulaye Daouda Diallo ak mboolem délégation bi nga àndal bépp bàyyiwuma ci kenn
di rafetlu bu baax tànk yi jéego yi muy loo xam ne jëkkut tey rawatina nag sama doomu bopp yi nga àndal yëpp xam naa du ñàkk ñu ma ci fàtte waaye bu ma ci tuddee Serigne Sidi moom Serigne Modou Mokhtar mi doon yëkkate kàddu yu rafet yi jëme ko ci man te muy loo xam ne yeyowuñ ko tudd ci Serigne Fallou Serigne Modou Mahfous tudd ci Serigne Abdoul Khoudous moom Serigne Cheikh Nabakam Cheikh Abdoul Ahad ak Serigne Abdoul Ahad kam mi nga xam ne moom la Serigne Sidi booleel nga ànd ak moom ñëw fii te loolu daanaka doy na sëkk ab junj sa digg moom te man ma mat ci seere ndax yàlla def na ci dëggalu suñu borom ak njëkk a xamante ak Serigne Sidi ci man mii la jóge loolu 2014 sa yàgg na 2014 ak léegi daanaka mi ngi bëgg ma fukki at waaye yàlla def na nag ba ma leen boolee laa ci génn waaye moom nag moo doxal boppam ci diggam ak Serigne Sidi ba Serigne Sidi téye ko ni mu ko téye ndax Serigne Sidi moom day wax ne xawma lu ma bokk nit nu ma nit def la xam waaye Serigne Sidi jàpp na ko jàpp goo xam ne fu jàppee dem àgg na fa te loolu moom fu ne da koy seere ba bi ma ko mujjee gis rek seere na yéeneem ak cofeet gi mu am ci ak jàpp gi mu ko jàpp ba wax ne ba nga ko fi indee ba nëgëni boo président ko fi yónnee woon moom ak guddi duma ko fàtte mu fekk ba ci sama kër gi ci ak irifor ànd ak Cheikh Mbacke Sakho rahimahullah waaye boobu ba nëgëni fonk na Serigne Sidi def ko kilifa def ko sëriñ def ko wajur jàpp ko jàpp goo xam ne cër bi am ci Serigne Sidi moo ko may boppam kon loolu doon na la sëkk boo sequtoon ak man dara wala boolewuma leen woon sax nga demee noonu ci Serigne Sidi rek jàppal ne boo amee cër boobu ci moom am nga ko ci ñun ñëpp rawat na li may seq yow ndax nii mu ko waxee bañ suñ diggante 2001 wala 2 lenn la ci yàgg na kon lu léegi booba du jamono yëpp ci jamono Serigne Saliou la jàpp naa ne maa ko njëkk yóbbu ci Serigne Saliou ak Serigne Mourtala yi boo juumut waxtu wane bu ma sànni dem Fuuta sama kër la daa jaar fajar waxtu fajar ndékkee fa ay 8 heures mu dem ndax moom ku mën a teel a jug la naka jekk noonu def waxtu wane ñëw na ko sama kër boobu amaguma sax kër ca Ndakaaru dama daan nekk ci këri jàmbur waaye foofu ma sa nekk rek fekk na ma fa kon nag kóllëre googu mi ngi koy sàmm ba nëgë ni fu ma gisee loolu lay wax fàttali ko démb kon te dara mus cee ñaaw bi mu nekkee ministère de l'intérieur itam lii ñu ko seere léegi mës say yëkkati dara lu jëm ci dëkk bi wala ci yoon wi te laajuma ci ba noppi te lu ma ko cee wax doy loonu ko loolu moom maa ngi koy seere ba maa ngi fàttaliku am na at moo xam ne président sax àgg na ci di ko laaj daana ko waaye yaag Serigne Bass li ngeen seq lu mu doon dëgg-dëgg ngir diggante bu yàgg kon xam na sama digg moom kon ñu ngi koy santaat bu baax di ko gërëm ndax lii mu def waxtu woon mi ngi koy def bu ñëwutit mi ngi yónnee màggatu Serigne Bakhari yónnee def Bassirou Ndiaye ak njabootam lu xewet koor ak Tabaski ak màggal ak lu fi xew dana yónnee ci njabootu Serigne Touba gépp ñu ngi fi amat kóllëre loolu nag yëg nañ ko te jàpp nañ ko kon ñu ngi lay santaat bu baax di la gërëm di fedd li diggante boobu yi nga xam ne yàgg na te yaa ngi koy sàmm ba na gëne dina xamal ne itam ñu itam ñu ngi koy gën a jàpp di ko gën a sàmm di la gën a téyel bu baax bu dul loolu lépp itam li ma la wax rek Serigne Sidi moom ñor nga ko lool ndax ñor nga ko ba képp ku mu xam sax dana fexe ba mu fonk la loolu mënu si ko weesu ndax Serigne Abou moo la boole moom moo la boole waa kër Serigne Abou Khadi loolu lépp kon moom wàccoon ak yow lim la mën a lépp def na ko te kilifa gu mat kilifa moom boo ko amee dana dox sa digg lépp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. allo salaamaaleykum maa ngi delloo ziar bu baax a baax. waaw loolu la kon taw fexe ndax daanaka man daal maa ngi côté buntu Pikine bi donc li may def mooy damay jaar central équipement rek li ngeen ci bagage ak ñu ngi dem incha Central Équipement dafa centraliser lépp loo soxla ci équipement cuisine si seen ndaje diine yu mag lu si mel ni màggal wala gàmmu benn bërëb rek sa aajo daal di faju Central Équipement di la jox lépp luy taaral kër di bakkanal dund gi
Central Équipement. Venez vous équiper à moindre coût. Nos prix défient toute concurrence. La qualité est notre credo. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر صلاة الذي في كل سار وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر